Saadu awliyaa Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol ku sopp Cheikh na Cheikh Saadu awli murir Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol Cheikh Saadu Cheikh Saadu Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol ana ki fi gën a mag Cheikh Saadu Labi awal murid Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol wa ana soppee Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol mani Cheikh Saadu Cheikh Saadu Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol man nim zaatan ni mu sore Alla bi mu doon nga des fekk sangoor jox nañ la xol dafa tëdd ni nalaw Saadu seexam ba suwaadu jim ko di jooy di jooy di jooy di jooy di jooy di jooy mu naan ko Saadu lay jooy mu naan ko ñàkki ko bu ëllëgee sa doomi bàyyi tari doo tari dara Saadu kon ñaan naa la nga jóg jàngi ndax yaa ngi nalaw Cheikh Saad bu dal di reetaan ne ko Saadu xanaa xamoo ni sama dënn bi fees na ngoti nekk yëpp بقلبي يسير الكون والأمر مختبر وأمري يا أمر الله مسكان يا Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol Cheikh Saadu Cheikh Saadu Cheikh Saadu Labi jox nañ la xol ana ki fi gën a bëgg Cheikh na Cheikh Saadu sa xol ñu magal sama turando Cheikh Saadu Labi borom asbaxtu laa budali min saa'iril arabi min al-karim alladi yuhdi bila sababi Cheikh na Cheikh Saadu Labi xalaqtu baaba karim من لا شريك له باسمه وبجاهه سيد العرب تصب سياسة بتقول تحوجك كما كلمة من النمزات النمصري البامودون غادس فاسانو جمعين لا خليل Sigma
Rasulullah sangi ba ca Madina Mustafa ولما تقل نور محمد صلى الله عليه وسلم ولما تقل نور محمد صلى الله صلى الله عليه وسلم من سر جدي أبي المطلب إلى ظلم العين فاطمة المصومية وتعرف الله بين الأنام وكان يتلألؤ في جبينه كالكواكب الدرية فمرت عليه قتيلة أخته فمرت عليه قتيلة أخته ورقة ابن نوفل فدعا بنفسها فقال لا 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 أرضى بالحرام عبد الله إن الله أرضى بالحرام عبد الله إن الله jërëjëf Camara dëgg ñu dëgg ñu dëgg إن الله أرضى بالحرام دوما دفنيا تليرو سيدنا محمد رسول الله ما نسرين الولي ما ننجاي ñu may ma déglu tuuti عبد الله إن الله أرضى بالحرام دوما دفنيا تليرو سيدنا محمد يلا جل ليرجا جندكم مام عبد المطلب jox ma ko man Abdallah léegi ba mu jógee ci Adama ba ci Cheikh Sami sama maam ba ci Abdul Muttalib ba ci man mii leer gi mës ta jaar ci góor gu ñaaw mës ta jaar ci góor gu tilim yàlla daan sàmmal léegi boppam góor gi ko yàlla jox borom jamono lay doon mës a jaar ci góor gu ñaaw mës a jaar ci góor guy mooy yàlla mës a jaar ci jigéen ju ñaaw mës a jaar ci jigéen juy mooy yàlla yàlla daan toppal boppam di sàmmal boppam leeru samaam ndem yegg si na ci man nag Abdallah duma ko ñaawal
booba jigéeni arab yi mën a tunoo muñ leer gi ci Abdallah naan ko tee nga ñëw ma ànd ak yow benn yoon ngir mën a jur leer gi ci yow faqaala laa arda bil haram nee na laa arda bil haram bi ko ñëw yara na ree sonal la daw ca baayam ne ko baay wutal leen ma soxna ñu daw kër baay Wahbin fa tazawaja Abdallah bi Aminatil Batulil Mardiya jël nañu Abdallah utal ko soxna suñu naan Amina jigéen ju baax jigéen ju tedd jigéen joo xam ni da daan dooleem ca Kaaba ga di wàjji yàpp yi jaay kooka la ñu tànnal Abdallah fa tazawaja Abdallah bi Aminatil Batulil Mardiya guddik àjjuma la nu àndu ñoom ñaar wulida Muhammad ëmb nañu waaja wulida Muhammad ëmb nañu waaja wulida Muhammad ëmb nañu sangu àdduna ak àllaaxira Seydina Muhammad guddi googu gaynde daje na xar te lekk ko guddi googe bukki daje na bëy te lekk ko guddi googe boo demee ci biir géej gi jën yu mag yi jën yu ndaw yi lañ daan dunde waaye guddi googu jën yu mag yaa ngay saafoonteeg jën yu ndaw yi ngir kontaan ci ëmb bi ñu ëmb Seyduna Muhammad wa futihat abwaabul jinaan yàlla dafa tijji bunti àjjana yi keroog waa adduna yi noyyi xetuk àjjana mu ne dama kontaan faw ma bégal waa adduna ëmb baa ngay dem yaay Amina yaay Amina nee na yëguma dara sama biir masula metti sama yaram masula tàng musuma jate waaji ñu ne ko kon Amina loola xamaloon ni danga ëmb mu ne dama daan dox ba mu yàgg dégg lu may woon naa ni yaay Amina su ma gëstoo du ma gis dara su ma doxaatee dégg mu naan yaay Amina su ma gëstoo du ma gis dara ba muy ñetti yoon mu naan ma yaay dëggal man la sa doom Seyduna Muhammad maa ngi ci sa biir bi juróom-ñeenti weer la ñu am Seyduna Muhammad weer wu nekk benn yeneen wàcc na di ndokkeel sama waaye bi ma amee ñaari weer moom Seydina Muhammad sunu maam Abdallah takk ndigg la ne damay daani sama doole ndax yàlla may na ma doom ju rëy kon nag dinaa ko ngénte ngénte lu rëy mu nga dem ca ab waa di daani ndooleem di jënd ka jaay di dajale moom Abdallah ba mu yàgg feebar daaneel ko Abdallah ya nga tëdd di jooy mbokk yaa ngi ko naan Abdallah bàyyil sa jooy xanaa xamoon ni feebar sore nag dee Abdallah gi naan leen jooy ma feebar ragaluma dee waaye Seydina Muhammad nara ñëw sama ginnaaw duma ko gis ak bët loolu laay jooy ndeke nam ko waxe woon noonu la ko yàllay defe yàlla jël Abdallah mu génn duniya booba nabi am na ñaari weer ca biiru yaay ga mu doon jirim te juddoogul waaye samaam Seydina Muhammad keroog bi muy juddu gu doy waar la
ndax réew lekkat ba di Safa u gàddu bagage yi ñëw ngir dimbali Amina ba mu yegsee dafa fekk liir ba taxaw yii liir seen bopp la ñuy jiital waaye Sayyiduna Muhammad ay tànkam la jiital na jëpp taxaw bank ñeenti baaraam ya tàllal benn ma naan Allahu akbar jalaala rabbu rafiya malaaka yaa nga naan yarhamuka rabbuka yaa xayral anaam bi mu juddoo dafa set taqul deret taqul meret xetam nga neex jëmmam rafet bëtam ya tusngal moo ko wër Seydina Muhammad dafa teel a xàmmee teel a mën a wax teel a mën a dox teel a comprendre adduna teel a xam ne moom amul baay mu ñëw ci yaayam ne ko yaayi ana sama baay Aminatu naan ko sa baay dafa jaayi léegi mu ñëw bu toogaatee ba mu yàgg mu ñëwaat di ko laaj naan ko yaay ani sama baay maan ko daa jaayi léegi mu ñëw ba benn bis Amina seen njëgg may ñëw jaaykat ya mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaaykat yële di ñëw sa baay nga ca biir na bi génn moo goney Màkka ku nekk di teeru sa waajur waaye kenn ku nekk boo ñëwee jël sa doom dem ak moom kenn ku nekk boo ñëwee jël sa doom dem ak moom ba mu des Seydina Muhammad ak ñaari gone yu ndaw ñu taxaw di xaar seen baay ñooña xale seen baay ñëw jël leen duggat ñoom ca seeni biiri kër nabi taxaw ne cundum gisul baayam mu daal di wéet daw dolli songo Amina ne ko yaay ana sama baay mu naan ko neexul ma neexul waaye sa baay dundatul dama lay yóbbu ci bàmmeelam nga ziyaare ko mu nga des ca àllub abwaaba bam ko gàddoo ànd ak benn jaamam bu ñu naan Ummu Aymana ñu déparé ba siyaare Abdallah ba ñu demee Abwa siyaare Abdallah Amina naan ko sa baay ngi nabi siyaar ko ba mu jógee muy bëgg a dem yàlla yabal malaaka ma ne ko songal ma Amina mu songa Aminatu soxna Aminatu mënatu la dem mu sukk bëti óomam ya ca suuf mënatu la toog mu daanoo jaaxaanaay Seydina Muhammad mënalul yaayam dara mu ngi koy xool bëtam yu taaru ya mu ngi koy xool bëtam yu taaru ya ba mu yàgg Amina xëcc ci yonent bi taf ko ci dënn bi ne ko kaay ma dénk la mu ngi ko naan kullu hayyin maytin wa kullu jadidin baalin wa kullu kasirin yafna lu mbir bees ci ràpp lay mujj lu mbir taaru ci ñaaw rek lay mujj lu nit dund laa ilaaha illallah ci dee ngay mujj man sa day Amina aji dem laa xam naa ni damay faatu waaye dinaa fi bàyyi way woo xam ni dootul fay ba yawmal qiyaam ndax ku ne Muhammad Rasulallah ne nday jaay Amina kooku may maami Sëriñ Alwali Maami Njaay dakitu garmi ku ñu tabal ci wilaaya ni yow lay mel ku sopp Sëriñ Alwali defal li ñu màggal ko sàmm fi ko lëre jafe na
yow loolu dalu la gore nga alweli maane njaay sagal nga ku musa ànd ak yow sigina sàmm fi ko lëre jafe na yow loolu dalu la gore nga alweli maane njaay sagal nga ku musa àndandool sigina dafay topp ko lëre mbokkam yaa dafay topp ko lëre seexam yaa kii day topp ko lëre taalibeem yaa ko musa àndandool sigina fu njabootam feete mu dem fa te du sa adiya wareef la moom dafay toppatoo njaboot gi waaw alwali maane njaay gore na ci atu yàlla adiya waaye bu dajeeg yow teral la moom dafay njëkkante teraanga alwali maane njaay gore moom dafay njëkkante teraanga alwali maane njaay gore nga jërëjëf yàlla ba muy wàcc nit ci duniya jëmu yu mel ni yow la soxla ndax nga koy defaral suufam see alwali maane njaay gore nga am na sart képp kuy defar suuf daa war a suufee moom lool la teel a xam ba suufee waaye ak a kawe fa Yàlla alwali maane njaay gore nga képp kuy defar suuf si day suufe moom la teel a xam ba suufe waaye ak a kawe fa Yàlla alwali maane njaay gore na sa lewet ge waral ñi yàqoo ñoom bu ñuy wax ak yow di yuuxoo waaye mbay sama baay mi làqoo nee na ma fonkal kii ndax gore na sa lewet ge waral ñi yàqoo ay dara ñoom bu ñuy wax ak yow di yuuxoo waaye mbay sama baay mi làqoo nee na ma fonkal kii gore na yow mi muy àndandool lay léeboo lu mu la jege nga yeewoo te bañ di faw ak moom ba yàpp ko ndax wali maane njaay gore na bëgg gi nga ko bëgg doy na texe waaw
Taki dinga ko tege doy na pexe Mamadou Abdallah taw sa xeer wa ana ñu sopp yonent bi bëgg gi do ko bëgg doy na pexe taki dinga ko tege doy na pexe sama xarit ma day julli ji moom Ibnu Abdallah sa xeet ki ñu xamal yoonu Rasulallah dana ba saa bu ma tuddee turam mel ne maa ngi Medina lii du xaraw Ibnu Abdallah sa xeet ki ñu xamal yoonu la Seydina Muhammad koy wax ay waxam sa xol day leer sa bos day xaajal Seydina Muhammad koy wax ay waxam sa xol day leer sa bos day xaajal doomi Abdallah sa xeet ku ma soppal Yonent bi jógal taxaw te naan sa bu maa ngi nii ku ma soppal Yonent bi jógal taxaw te naan waaw soppal Seydina وسمسدين الإسلام من تولوا مرة بالحج والعناد والإعادة السرمدية وصف رسول الله يسرح الليل بعد اليوم الكبير خير الأنبياء كتب النبي Cheikh Sadou na ko ñëpp aw nag dama bëgg fii riir
ndax nag mu ñu mel Cheikh na Cheikh Sadbou la kon nañ ko kañ ba Nimzaat yëngu fii ci buntu kër Chérif Alwali doon taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou day na ma sak moom laay ndamoo doon taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou day na ma sak moom laay ndamoo moom laay tiital donte matuma la taalibe yaay sama sak donte matuñu la taalibe yaay sunu sak Cheikh na góor yabu ko moom la ni tiital ku xam sëriñ bu buur ba sayab mooy Saadibu ku xam sëriñ bu buur ba sayab mooy Saadibu yow la nuy tiitaroo Cheikh na dem na biro ba Kanar xoolal fotoom Cheikh na dem na biro ba Kanar xoolal fotoom ak kapalaani xam ni Cheikh na ko tiital tubaab bi nee na ko dama bëgg nga dindil ma sa am maama bi booba xamul li Cheikh na teg mu ne ko fii maa fi sol baxana man dong dama bëgg nga dindil ma sa am maama bi ba Cheikh na jéggale ndar xaw naa tukki mu ne ko bàyyil bu ko dindi lay lay la la léegi ma dee Cheikh na góor yabu ko moom la ñuy tiitaroo Cheikh na dem am Ndakaaru mag ña di ko xaar Cheikh na dem na Ndakaaru mag ña di ko xaar jox nañ ko téeméer ci ay nag te naan ko nag ñaanal ci suuf si yow sëriif ak ndox mi nag mu ne suuf si ma ñaan mooy roon ndox may nekk poore Afrique lépp fi lay jaar yaanu ko ñaan ku am Cheikh Sadul Abi ku am Cheikh Sadul Abi ku Cheikh Sadul jóge nga xaw ñu magal ko ku am Cheikh Sadul Abi ku am Cheikh Sadul Abi Cheikh na day na ñoo na moo yow la ñuy tiitaroo taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou day na ma sak lay lay la la lay na moo moom lay tiitaroo ku am Cheikh Sadul Abi ku am Cheikh Sadul Abi ay dara yow la ñuy tiitaroo taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou day na ma sak lay lay la la lay na moo Cheikh na la ñu bëgg Cheikh na la ñu bëgg wax leen ñun yàggal la ñu bëgg ñun yàggal la ñu bëgg nangul naa la nangul naa la nangul naa say martaba jërë ngeen def waaye yal na yàlla faj seen aajo waaye di ñaanal média bi fa tabarakallah nga xam ni ñoom ñëpp ay alalu Cheikh na Cheikh Sadbou lañ ay Khadiriya TV defe naa fa tabarakallahu ak Sénégal Vision ñëpp ñëw nañu kenn desul fu waay nekk rek ñëw na indi caméra am ak ay ak Almuxtaar waa Almuxtaar nag man dama leen a fa ndax liggéey bu set bi fa tabarakallahu gis nga son bi ñuy way dañuy jekk defaraat ko ba mu mel noo xam ni danga naan lii du man ak Nuuru Binaako ana Nuuru Binaako waaw moom mooy defar son yi
waaw ndax yenn saay ma way ba pare ne lii du man ak Kebs TV muy waa Kébémer defe naa ni Pape Diatta ndeysaan di jàmbaar moom yamul ci caméra bi mais téléphone beeg yëpp lay yor di dugal di def sinap yu am solo yàlla na yàlla guddal fanam. ci tagg la yow lay faatoo danga yiw yow yaatoo jaadu naa si tu faatoo alwali Malick Ndiaye ci tagg la yow lay faatoo awle murid danga yiw yow yaatoo magalin alwali la yow lay faatoo danga yiw yow yaatoo jaadu naa si tu faatoo alwali Malick Ndiaye la yow lay faatoo yow yaatoo jaadu naa yàggul mu fee takkal mbooloo mu mu teew moom lakkale noon ya bay ci Malick Ndiaye ñu mujj naa dafay saaga dafay takka dafay xonja xanaa dañu yëgul ñamu laangoole alwali Malick Ndiaye ay garaani ko jàngal fu la neex ci démetaat alwali Malick Ndiaye saa baax mu mi xarab daal di ay mat muy tàggal di bëggu la yëngal ngir ragal Njaay alwali Malick Ndiaye aduraare lay woole Ousmane kersata mu ne sambam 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 baati wala xam-xami waa alwali Malick Ndiaye loolu mooy wàllu yeneen bi waaye dinaa wax ni mu saa teg Sénégal ne buur nekk Sénégal yow buur nga Chérif nga yow alwali dina wax Sénégal ne buur nga dina wax Sénégal di leen xamal ni maane mooy sa yaay maane ma ngoone dara may sa awa sa yee dara biri ma jigéen ma jooja ante kumba may sa maane ko bakkalul maam yaa ko gën ma alwali Malick Ndiaye ku sopp sëriñ alwali nil mooy sunu wasila alwali Malick Ndiaye ku mu masa faj sa aajo awul lii mu riiri alwali Malick Ndiaye wax leen ko ca kaw a kaw way ko noomi defare alwali Malick Ndiaye miina sama miina sama waaye sa yaay la miina ma sakku sakku duma la ñaana ndax bëgg nga dem ca kaw ma ne ko waaw mu ne mën na wëli dëkk boo ko bëggalee di nga dem ca kaw tant
di wax rek mooy sunu wasila sang bi na riir alwali ku ko wax mu far yàlla faj sa aajo jàddu sama faada na riir alwali dañu lay fanaane way naaru yaay Marema alwali bayu Cheikh Mahfou bayu ami Cheikh bayu ñaaña alwali bayu Cheikh Mahfou bayu ñaaña mona bayu ami Cheikh na ñëpp sa xol ñu magal jaado alwali ama waa jamaahirul islam sa xol leen ñu magal sunu waaja alwali dañu lay fanaane way di la kañ di la ndokkeele alwali yaay Marema saaji kenn du koome alwali sabu ki jotee mooy sa wasila kenn du moome alwali dañu way nañu waykat yi way nañu alwali lu waykat yi way dañuy sonn naan di paye alwali waaye sa jagle gi day way ay dara Maru yaay Mariema alwali Maru yaay Mariema alwali lu waykat yi way dañuy tay bàyye alwali waaye sa jagle gi day way Mariam ke du sawaaje alwali rafet ji yaatal këram ku ñëw foofa lay fanaani alwali du ganil di la ganil ñil samaaje alwali du dimas du sangat day dogu yàlla dogal loolu nabi maama alwali du dimas du sangat dafay dogu yàlla dogal loolu nabi maamaam ja alwali yaay Marema sawaaji kenn du moome alwali loo jàppagil loo jàppul alwali samaaji way na la alwali ku jigee nga ma sànq alwali bàyyam na ko dogul fa yàlla xanaa xamoo ni bi fi Seex na di jóge booba ndaw lu tuuti la gisaayi xamoon na ni du fekke moom ay jamono mu bàyyi ko mbir ya daal dina law sama naana alwali Marema wàññil tuuti alwali kon nag mi ngi noonu kon nag ñu ñëw ci Nala Sharafa جسد من يلخنا تباري مريا